Hi everyone, ladies and gentlemen, dear honorable flowers, we are so happy and proud again to see you following our YouTube channel View First English in Wolof. So today you are with your brother, your friend Abdallah Ba as a teacher, and our lesson is about lyrics of Michael Jackson, namely Give Thanks to Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. mbokk yi ñu leen nuyu baax a baax amaan mbégte ak contentement ànd ak yéen ci suñu seen YouTube bi ngeen taamu di View ñu gën koo xam ci Fast English in Wolof. kon tey li ñu leen indil comme leçon mooy ab lyrics boo xamante ne Michael Jackson moo ko defoon mi ngi ko tuddee Give Thanks to Allah. kon tey ab wooy lañ leen indil bu tudd Give Thanks to Allah ki ko wooy nag mi ngi tudd Michael Jackson. xam naa bu ngeen taaxil loo tuuti rek dañuy ñëw ak yéen ci leçon bi. fi mu tàmbalee mooy. Give thanks to Allah for the moon and the stars. Give thanks to Allah. Give thanks to Allah for the moon and the stars. mu ne give thanks to Allah santal yàlla. Give thanks joxal sant to Allah bu jëm ci yàlla maanaam santal yàlla. For the moon ngir weer wi and the stars ak biddiw yi. Praise Him all day for what is and what was. Praise in all days jullil wala nga ñaan bis yépp for what is ngir lim doon nii and what was te mu nekkoon ko. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Take hold of your iman, jàppal saxal ci sa ngëm. Don't give in to seytaan boo ko jox seytaan maanaam bul topp seytaane ba ñàkk sa ngëm. Oh you who believe, please give thanks to Allah. Oh you ay yow who believe mi gëm, please ci sa coobare give thanks to Allah santal yàlla. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin. Allahu Ghafoor yàlla mooy kiy jéggale. Allahu Rahim yàlla mooy ki am yërmande. Allahu yuhibbul muhsinin yàlla dafa bëgg ñiy rafetal. Wa khaliquna wa raziquna wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa khaliquna mooy ki ñu bind. Wa raziquna mooy ki ñu wërsëgal. Wa huwa ala kulli shay'in qadir te moom mooy ki nga xam ne ci lépp la am kàttan. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the muhsinin. Allah is Ghafoor yàlla mooy kiy jéggale. Allah is Rahim yàlla mooy ki am yërmande. Allah is the one yàlla mooy ki nga xam ne who loves the muhsinin dafa bëgg ñi rafetal. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all. He is our creator mooy ki ñu sos. He is our sustainer mooy ki nga xamante ne moo ñu soutenir maanaam ki ñu wërsëgal. And He is the one who has power over all moom mooy ki nga xam ni dafa am kàttan ci lépp. yàlla mooy ki nga xam ne dafa am kàttan ci lépp. Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin. Wa khaliquna wa raziquna wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all. kon mu mel ni lyrics bi foofu la yemoon muy son bi dañuy ñëw rek ci vocabulaire
mooy am na ci baat yoo xamante ne dafa ñëw ci arab te ñëwut ci anglais am ci yoo xamante ne dafa ñëw ci arab mais anglais bi bind ko maanaam da ko noonu la ko bindee rek arabal ko noonu mais indiwut anglais bi ci la ñuy ñëw nii ndax bu ngeen taaxirloo tuuti rek ñu ñëw ci vocabulaire yi. waaw kon ba tey fii boo dee xool ci lyrics bi muy leçon bi dafa am baat yoo xamante dafa ñëw ci arab te indiwu ko ci anglais am yoo xam ne dafa ñëw ci arab ba tey mais ba mu ko indi ci anglais indiwut maanaam li muy firi ci anglais da ko bind arabal noonu rek. bi ci njëkk mooy allahu xafuur mooy yàlla mooy kiy jégale loolu boo ko bëggoon wax ci anglais mën nga wax Allah is forgiving. Allah is forgiving. ba tey am nañ fi beneen bu ñëw ci arab te ñëwut ci anglais mooy allahu rahim. rahim mooy aji yërmande ji moom la tekkil fii ci anglais ne la God is merciful. God is merciful. yàlla mooy aji yërmande ji kon merciful mooy ki borom yërmande mooy aji yërmande ji merciful. beneen bi mooy allahu yuhibbul muhsinin mooy Allah is the one who loves the muhsinin. yàlla dafa bëgg ñi rafetal. huwa xaaliquna mooy tollool ci anglais he is our creator mooy ki ñu bind ki ñu sos. creator mooy ki créé dara mais bu dee fii ci lyrics bi li muy firi mooy ki ñu bind ki ñu sos. huwa raziquna mooy ki ñu wërsëgal mooy tollool ci anglais he is our sustainer. he is our sustainer. ba tey mu ñëwaat ne wa huwa ala kulli shay'in qadir moom mooy tollool ba tey ci anglais and he is the one who has power over all. and he is the one who has power over all moom mooy ki nga xamante ne ci lépp da ci am kàttan. beneen ba tey nga xam ne ñëw na ci arab mais firiwu ko ci anglais mooy muhsin mooy kiy rafetal moom li muy tollool ci anglais mooy benefactor mooy kiy rafetal. baat bi ci mujj mooy saytaan mooy saytaan mel ni li muy tollool ci anglais mooy devil mooy saytaane. kon mu mel ni mbokk yi leçon bi fii la yam mu doonoon ab lyrics boo xam ne Michael Jackson moo ko defoon tuddee woon ko give thanks to Allah. xam naa jëriñu ngeen ci lu bëri den ñaanaat ba tey rek képp koo xamante ne yaa ngi seetaan leçon bi te abonné goo ci chaîne bi nga abonné ko bu ko defee nga partagé ko ak say ami ngir mën a jàpp ci liggéey bi. wasalaamualeykum wa rahmatullah. yéen waa Sénégal dem leen YouTube ànd ak Fas English in Wolof